alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñi di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaande yam jiitu ci ñoom bugaram أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم نيغي سانت يالا بو باخ di nuyu jamaa bi di leen ndokkeel di am mbégte lool ci Zakorone yi di am mbégte lool ci sama doom bi tawoon fii léegi ñu koy wax Pou Ndiaye équipe yi fi sànni rafet na lool taaru na lool donte cooli bëriwut waaye bii bam na wàcc normal bii bi mu doon xel bu rafet bu set bu sell ndax équipe yi fi wax la yàlla wax ne comme ko jox rek jox na yu rëy yàlla bul xam-xam xikma la wax ku ma ko jox rek dina la yiw woo xam ne moo gën ci àddina moo gën ci àllaaxira xikma yooyu nag mooy xam-xam boo xam ne mu ngi jóge ci borom subhanahu wa taala directement di wàcc ci jàmm bi diggante jàmm bi ak yàlla nag ñu ngi tuddee ijaad ak imdaad rek naka juumaa nag mooy istimdaad yi kon ci loolu la ñuy sant yàlla bu baax ak diglukat yi rafet yi ñu ngi gën a mbooloo mi baax di rafetlu liggéey bi bàyyi na taalibe bi yemelee sëriñ bi teew ak fàddu yépp mu yem ci moom tegtal na ak dëggu tegtal na aussi ak ixlaas dëgg-dëgg li ma ñëwee tool ci bunt bi dañoo si meeram ndaw lool ngir mbooloo mi taat barikalla ñu selle ak ñu rafete ak charia bi nga xam ñu ngay doxal ci mbooloo moo ci gën a neexate jigéen ñi à côté góor ñi à côté boo dee màkk du am loolu boo dee màkk da nga fekk góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo ci benn xadara waaye soo demee ci Al-Madina Munawwara da nga fekk ñu tàqale ko kon Makka fa la may sëb yëpp dëkk Madina fa la aarif yi dëkk صدقت مولاي te loolu xam ngeen ne dëgg la muy sëb yëpp ñu ko dëkk ci biir yàlla
xaaree fii ñu ngi dëkk ci biir yonent Yàlla Muhammad loolu mooy diggante Makka ak Medina ndax Seexul Islaam dafa jàngale yu rafet yu neex dama dégg léegi sama da taxoon fii mu ne yonent Isaa alayhi salaam di ko yónnee ci biiru yaayam di ko yónnee biiru yaay dañ ko yónnee wér na waaye loolu xekk ma la rek biir yaay ko fii ne foo jëm ak koy wax kon tegtal na xam-xam bu rëy ba fa nekk kon nag xam ne asal yàlla fa yónni yonent Yàlla Muhammad Cheikh Ibrahim jàngale ko ne asal malaaka yi mokkare bi ne ba nga si léegi yonent bi rek dañu si jóg sali ala man shajadat li nuurihi is absarat amlaaku rabbi uhkimat ayatu fil asr kon nag Isa ñu ngi ci biir yaayam ver na ci arifin billahi ku xam luy baay ak luy yaay ak luy ëmb xam ne Isa fi ñu ko mën a yónni rek mooy biir yaayam waaye ki gën a mën Isa moom bi ma amee 12 ans ñu ital Yaxya nag muy ital Muhammad yaa muy dund te dund képp ku am ruur du dund waa jàllaa mi ne may kulli shay'in hayy kooku dafa nekkee melo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek nag waaye yonent bi kenn du moom kooku tëggee rek ba des na guddi is nga ker boo ko tëggalee guddi weeraa fa ne rek weer su weer nee rek nga tëggale weer wi nga tëggale guddi gi ak keppaaru garab yi ci guddi gi waaye da nga xam ne keppaar ga na nga fóon rek weer wi suuf guddi gi effacé moo leen lëndëm fa nekk kon ba ci gi tamit ka salik balaa nga ne bëccëg moo leer nga dugg ci biir néeg nga gis néeg ba ci am lëndëm waaye néeg amul lëndëm dafa am lu ko muuree mu tamul kiiraay moom lëndëm waaye boo gën ci biir nga xam ne kon dëgg-dëgg la ni ko foon kon bëccëg ma fa nekkoon ñaari melo yooyu nag ñooy melo yàlla yi subhanahu wa taala yàlla amul melo lay bëgg a dig yàlla amul melo amul fenn fu ko yàlla waxee caar ko na amul nga ne ma yàlla mën a laysa kamislihi yàlla dara mel ni moom Oustaz Sow gànjool nee na aaya bi fa saxuwul loolu laysa kamislihi mooy dara mel ni yàlla kim yoon ni mooy melow dara mel ni melaw yàlla wi dara mel ni melaw yàlla wi laysa kamislihi la wax shay'un dara mel ni melaw yàlla wi ak yàlla melaw yàlla dara mel ni moom innahu nako moom la nga xam moom la huwa mooy yonent bi as-samiul basir yonent mooy sami te mooy basir te loolu leer na kon nag ñu ngi gërëm borom bi subhanahu wa taala ci ay may yu rëy dañoo wane yow ma ne kay am ba saa taxawee yun sam neen yow ma la zilli illa keroog kenn am ker loolu keroog yàlla subhanahu wa taala ker nag bu ci tubaab mooy ombre keroog kenn doom benn ombre lu ombre yu der moom xam nga ne bu ñëw takk neer ci ma fa nekk rek mais boo na bëggee jëmm takk neer yu fi kon fii yaa gis mi naa fan yi xamal ne yóntu mu fi parce que mooy jëmm ji mi naa fan yëpp ay keppal ci dama say sax bu ne ba benn bi nga amatul nag yóntu mën naa leen garab del ci borom subhanahu wa taala waaye fii mi naa fan ngi am yéen daal ma xam ne fi nekk si ay man te loolu lu tuuti la lu tuuti yéen daal say salaam
dafay nekk yàlla dafay nekk ku ko gëm rek déggoo ci sa diini wala nga ne nga tëddee ko asal ak abal rek asal fekk mu ngi nekk asal abal du am fekk asal yi nekk asal abal du am mais ba sa tëyee ba génnee rek abal taxaw rek asal nekkaan ci abal kon asal mooy abal mooy asal ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahim mi wax ne góor yàlla yi nga xam ñooy góor yàlla yi ñoom kër ga yun sax waxoon ne ñoom yom la zil ila zilluhu ñoom ci kër ko la ñuy dox ñoom fa tumsir jaarullah fi zilli raha wa issin wa tamjidin wa bil haqqi ahlahu te ñoom day dox ci kër ga par yëg di xaq bi ci kaw xam ngeen ne kër tey benn kër tey man xam li gën a garaaw benn garab la benn kër la am tey kër gi day nekk ñetti bànqaas benn kër bu nekk ñetti bànqaas wala benn garab bu nekk ñetti bànqaas loolu ba tey lan la si salaasin intaliqu ila zillin si salaasin لا ظليل keroog lu xew laa sillin wala yuxni min allah innaha tarmi bisrin القصر jumaatu léegi nag kër googu nga xam ne bu yaa taxawee mu nekk benn nit wala benn garab bu nekk ñetti kër loolu yow mën naa gis tey ci àdduna bi wala benn nit bu nekk ñetti nit benn nit bu nekk ñetti nit benn nit nekk ñetti nit ndax buy ne yontal Muhammad mooy muxtaaru baraaya te baraaya arwa asfa axirati ñun sax boole ko nekk seen muxtaar kon nafs mooy muxtaaru ñetti masaay bi kon benn kër la nekk ñetti bàqaas dëgg la de walaay sëñ Boram loolu baat bàyyi na kon nag fi sil raxatin wa hissin wa tamjirin wa bil xaq aqal yakunu si man alima jëmel bi arji rijaali bil xulumi tabakkal xam nga da ngay dox nga ne sidqu ixlaas tumaani na baax na mais am na mën a foor du bay nag mooy tëmkiin moo gën a foof du mën ma tumaani tëmkiin mooy maqaam wax dafa dëj tëmkiin la am dëj am na tëmkiin mais garab léeg-léeg ma am tumaani na léeg-léeg nga jaay ko mu def léeg-léeg ma am tumaani na waaye léeg-léeg ngelaw laal ko rek waaye tëj moom tëmkiin la moom tëmkiin day dara mën ko yëngal dara mën ko yëngal moom dëgg Cheikh Ibrahim nag jël dañu tànn ko na faj al fuaadi wala te seen kabaani yow yàlla na nga def sama xol mu ne aw doj lu tax mu ne ko doj lu mu tàng mu ngi dox mu toog seddaay bi non lu mu ngelaw day mu ngi dox mu toog rek mu dëj bu nekk rek loolu mooy ko am xam-xam yàlla ba wér lu béy bi yëngu da ngay dal nga xam léegi nekk loolu waaye koo xam ne da nga weer melokaan nag xob nag lu ñëw yóbbu la kooku la mu dégg ne comme mu doon dégg kii li wax kooku moom xam nga ne kooku mooy jigéen koo xam ne amul taxawkaay ma jigéen ko amul frais jigéen nga fay ma jigéen ko nooy du ma ne gàntu góor am na si jigéen ñi mel noonu waaye nag góor goo xam ne xëy tamit man de gàntu jigéen ñaan ñi kenn bawul ci nit góor dëgg day mën a gàntu jigéen charia sa wax na ne aljana am na ko fi lu koy waxee am gana xamul doxoon dafa gàntu jigéen jigéen ko tawara lool jom mu jëm mag sëkk rafet lool tawara lool yaa moom ket ngir wit mu sàkk la nga ne ko noonu dama ragal yàlla jiitu na góor googu yomal kan kenn gisewul kan yàlla ko te à côté ne ko toog yow du ma sa isaab parce que isaab sax bal ngay bal ko ñu isaab si wàllu foofu xam nga toos waaye jigéen tamit su fekkee am na fule buy dox jigéen góor ko ñëwee aboon
jën bu baax dëgg duy dox benn bët bu ko parce que ñu ne gaynde bu bukki bu laane bu dabee waxoon maa ne ca doxin wala taalibe nag mooy jigéen gi mooy tamit boo demee ba benn waay mën ko yëngal pour bëri këram boobu daal bi du taalibe ci dox mbel te nga ne wala waaye su ne ne war a mel وتمكين وأنوار فكل عين أعيان له صبر كأقمار ذو فاق وأسرار وتمكين وأنوار فكل عين أعيان jërëjëf ma ne jigéen doom ful day dooloo borom kër waaye góor nga fu lay tamit day doole ay soxna gis nga yonent Yàlla Cheikh Tidiane bees takk. yonent Yàlla Cheikh Tidiane lu bees takk. xam naa leer yonent Yàlla lu bees takk la ñu. dëgg la de loo wax dëgg la ñu. te li gën a garaaw moom ni nekk ni ñun tam nekkee kaafatan lii nu mu doon nekk kaafatan naas xam nga ruu dafa ne kaafatan li gis wati si ne kaafatan li ruu Allahu akbar. ni lu góor googu la nga xam mooy te mën na góor mbooloo moom dem day xool jéeg jàngee bañam ci kanamam kon ni bari tubaab moom du la xool day gis ne yow ko ñaaw nga parce que taar yu bi xas gis mu ngi muur espace bi dëgg la de. taar yu daal Muhammad bu xas ba gis taar wu tal ndax sa kër dafay bu dee xamal li nga gis la théâtre bi képp ku fay nekk gis nga yu daal Muhammad soo fi nekkee laa war a soo fi nekkee gis nga yontu théâtre bi képp koo gis da nga tege dafa am 16 ans mën nga soppali boo ma génte man gis naa sama dama ne ko gën di gis waaw xam nga gën di gis mooy la ah mooy nga fanaaw ba ñëw nga damaa yonent bi gën di ko boo yow rek gis ko jàppoon nga kon génte mooy fanaaw bu gisee ñu diggante mooy yow ñu ko gis sax sallallahu alayhi wa sallam yonent bu rëy boobu nag moo fay màkk waaye loolu benn masala ci moom benn mazhar la ci mazaahir yu ñu jar moom yàgg na fi xam nga bu ne Yaxya ak ñu ne ay gars yi ay ñoom Yaxya ay Yaqoob xaari bi daal bu nekk war na xam yonent bu nekk ci ban maqaam la taw ci maqaam ñi te ñi dama xam moom noonu Ibrahima Moussa Insa léegi nag tey jii amu ci kenn kàlla mën a kalifa yàlla te ñoo gën a fot yóbbu te kalifa lu gën a fot amul waaye xam mu tax kañ na ba tax min ke ba koo muy kalifa yàlla nawul non Ibrahima non Moussa non Isa non waaye min ke nag su feeñee kii may tëbbal ci mosu ma tajoon que min ke ba muy nuuhin kon coow li génne ki gën a ci ok yaa ko gën a fort Ibrahima noonu Moussa noonu Isa noonu kon Moussa yonent bi yëpp kooku muy taw sax te yonent yi lu ñu bëree bëri ci lim xam nañ ko ñun xam nañ ko Zahir bi maa ngi wax 124 000 protocole ñu tamis ko tànn ko mu def ñaata 313. ñu tànn ko mos naan 25 te 25 yi ne moo gën a wér ndax 25 yi ñoom ci alxuraan xaw ma si xaay 25 yooyu ñoo ñu ci alxuraan moo tax nit bu xoolee boppam day juróom loxo bi juróom tànk bi juróom li may hikma bi yeneen yonent yi nag nga xam ne xamoo leen yooyu nag ñoom ñu ngi ci biir yonent yi
d'accord ngeen yoon di ngeen xamoon ñu tamit yonent yi la dugg toogaat te juróom 25 yooyu yëpp dafay daw limaat ñaata 5 yëpp limaat bopp ci kenn kon Mouhamadou Fardoum jërëjëf la ñuy xas kooku rek moo rësale sa kooku digal na nga ko boo ne Insa dafa nekkal way dee Insa danaan masaaga yi ñuy wér Insa nangam ne ko taxay ba xëy na kawe am na ñu bëri ñu bëri kii la ci islam waaye man yow déggoo yun dem sama moo dafa dem bitu muqaddas yun ci yëpp dekk mu jiite la ñoom Insa kenn laa nekkal moom ñëpp la dekkal tey Insa bu daan nekkal ngay yun sama moom dafa taw yun bi yow mu dekkal leen jiite ju leen pare wala li gën a gaaw def ne fekkal lii koy may karaw li muy mujj sax te Insa day dekkal day ko fii moom mu dem kooku dee ak Insa dem yow de moom day kala pare tam bu yéen a fekkal fa gars yi loolu li muy firi mooy soo ko sa xam ruuxu ak bat su la sara ci yaram isra bango dafay rañaan teñaan mu dem ba dem ba di muqaddas mu taw jiite gars yi ñaari rakk rek la war a jiite nag xool ñaata rakk ñaari rakk rek la war a jiite xool mooy jàkka ji mooy fi ñu su taxaw nas moo taxaw foofu ci biir xol la taxaw jiite gars yi ñaari rakk loolu moo war a am loolu moo war a am léegi nag ñu jël ñaari rakk ba pare war li gën a gaaw a pare defu ne fekk waaye moo tax nafsu bi bu taxawee ne nafsu bi bu taxawee xam nga da ngay dund xam nga da nga yaakaar ne ruum mooy tax ngay dund loolu nga yaakaar pourtant nafsu moo tax ngay dund xam nga li nga xam mooy ruum nañ ko miin nañu miin ne ruum moo tax ngay dund parce que nafsu moo tax ngay dund ndax nit dara ëmb doom 9 mois doom ñu judd rek dee bu doon ruugaam foofu fes dal ci yaram xam lu baax nas ba man la ne xam ne nas moo dugg nelawal soo nelawee ruuga day dem waaye nas baa ngi nooy bu nekkee doy rek nga dégg bu nekkee na xeer nga fa kooku mooy dund kooku mooy dee moom mooy dund mooy dee moo tax alquran jàngal ne ko fa alhamaha fujuraha wa taqwa qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha tega ñee la ko bakkan sën bakkan boobu la ba taxaw yàlla nee na bakkan man lay doon soo bakkan la way asrullahu yaa ngi mooy bakkanam bi yàlla bakkan yàlla mooy yónni yàlla Muhammad loolu mooy bakkan yàlla ci yàlla ci yàlla amul bakkan rëboo la moo tax rëboo moo tax jëm yàlla yu rëboo xam nga montor bi rëboo rëboo mais léegi lu ci montor lan la da ngay am foofu ay seconde nga am ay test bi la ci yàlla am nga am seconde am minute loolu am heure te xoolal Cheikh Ibrahim bi wax seconde dafa asal dafa gaaw a ëpp yàlla mooy gis ab képp képp test baa boobu seconde mooy dama saa si en tout cas da ngay gis minute nag muy Cheikh Tidiane mooy heure bi fa waxti ba saati chartu salaata min xaqal suñu jaay na léegi nag waaye mu ne fa waxti xam nga wuy arab rek la mais du arab gis ay nit la waaye bàyyi yëpp maa sax jàng mu ne ay nit la soo nit ma laaj moom mooy ba daal wax mu nekk nit fa waxti la bay wax sama waxtu la chemin li waxtu bàyyi foo ko ni waxtu bàyyi doo ko gis waxtu daa xam ne mooy ëwla xilaaf fa waxti taxaw na coow xool sax ak gën yi heure yaa ngi nii heure yi xam yàlla nga 12 heures la nga 12 heures ruu gi day am 4 heure am 4 xool am 4 kon waa sax sharat salaat xam sa tey bàyyi li wax leer lu leer lay wax loo xam ne amul benn yi waaj kon maa ngi woon fii fasile raxati wa isin bil xaqi yakunu
بأيدي بالهنوب تمكنوا في العين maa ngi ñëw fayati masihu nag léegi fii am na ñuy inkaar loolu waaye du dëkk Allah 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 Isa xol la Isa ëmb la ëmb man dama nekk masihu dafa ko dundal kooku mooy masihu oh sang Barham bu dee loolu la kon day ne kon Isa moom fekk ñëwul dëgg yi du mat ah xëyaati masihu bari jàll bool yëpp dañu ne bool Isa ah loolu ñoom te la kon ñoom te la fekkee noonu mu jàppee rek du nekk noonu kon da ngay wax ne xëyaati masihu mooy nafs ma kon jàll na jàll bool yii xam naa yi ay góor lañu ay wallahi ay waay dundal Njaay dëgg la de waaye bii xale bi dañu ñoo xas dañu fóoni dina moom lu ma dina maa ngi ñëw kon daal di ko foofee leen xam ma lay mate al faydu bi bàyyi wax yi ma ko day nekk crédit bi dul bàyyi bàyyi na nag naa di ko amal faydu mun naa di ko foofee xam ma lay mate al faydu bi te bàyyi la shakka lan tara shifa arfi billah wa sharh mulqab sharh bi mooy kër xam nga tane sare mooy la sharh bi di gën a dugg bi di gën a jafe sharh yëpp bi di gën a jafe laaj la ma baal mooy jigéen buy njaal ñeenti nga fekk ko sharh mu di gën a jafe daawal nga xaaral fa ne ci mbedd ba xaar ma na xool jigéen buy njaal ñeenti nga fekk ko kon sharh bi mu ngi sare léegi nag koy nga jàkk bàyyi na wa sharh mulqab aarif yooyu ñoom bi ñoom dañuy jël sariya xel ko ci àq ñu nas bu taxawee benn góor ba jóge xaw ñu ko tuddee suuf dana bakam yaa ngi jàpp man gis naa ko am ko liggéey laaxoon ko yaa ngi def affaire xam ko dangay téewóoroon xam ko dëgg mën a ko ñeenti ko tëjewul foqtulu bàyyi rey bakkan bi nafsika lii bi ne bàyyi def ñëpp ñu jàll bàyyi rey leen loolu da nga defal rek parce que bàyyi ñëpp ay jabaram lañ bàyyi jàll moo rey dëgg la de moo tax charia bàyyi ma dëggeel bi kooku ma dëgg diine ma dëgg charia wa sharru mulqab wa sharru mulqab ñoom dañuy xel yi charia di àgg charia moo mën a jël xam naa boo waxee léegi ne mbëtt mi wala kéwél gi sama doom wax na ko léegi ndax bàyyi moom wax na mën wala lu mel bàyyi moom ba bàyyi de wax na nag bis ne bee nataqal baxaay ma soo wax sa di ixlaas يا مرحبا مولدا بسرا به نبتا بهايم ثم وصل ذات الاغرام يا مرحبا مولدا يا مرحبا مولدا بسرا به نبتا بسرا به نتقال ay faydu ay ñu ne kala mu ne baxaay بهايم ثم وصل ذات الاغرام baxaay sama wax sa saati ixlaas taxaw foofu te bàyyi ma dafa am lu tuddee bàyyi ma doon am ban bàyyi ma wax si ñu ci àll bàyyi ma doon an xam ne lii kër gi wax ñu ci àll daw ngeen ñii nag ñooy mbëtt yu dee yi ñooy kiwél ñooñu la bàyyi wax nga dafa juddoo rek ñoom dañ ne ko ñu lu waaye ba tudd dinañu wax waaye dara daaw ngeen ba seen juddoo ñu wax ba juddoo ñoom di wax kon ñi ci àll ba mooy mëcc sa biir ñoo fa daw ci àll kër ñoom ñoo bàyyi ba bàyyi ba nekk ci àll bi ñii ci kër gi nag te mën naa ba tey di murmur rek di tudd rek te fa la yéen yàlla ne mooy max jiw su ma ngi defar naa par yu ne sa jiw ci naa suuf gars yi wax ku ne na wax sama yaram mooy tëb sama yaram mooy tëb sama xol mooy tëb sama lisa mooy tëb wax nañ
te am na ñoo xam ne bala ñu xam ne xamuñ ko woon kon chaque yàlla borom lu muy woon dañoo lu woon kii yow lu yi nag du Esa la yoon moo koy def xam nga tey kan la kii ko ñëw gumba yi kan la gumba yi ñëree xaqaaya kii gis ko kii ko naka ba yàlla bi gis àqaay xale kii may Esa ko non je dis non kii dox leen tax yi di leen déggloo kan la kii dégg way tey kan la koo boo ko joxee Esa da ngay ñëw jox ko yoon si sama ko bokk Esa mi daan dekkal way dey ci bootu barham la daan jëlee mbooti léegi nag luy bootu barham bâche barham ci bootu barham ci bootu barham la leen dekkalee way dey Esa mi daan dekkal way dey waaw ci bootu barham la daan jëlee mbooti léegi nag luy bootu barham yow la yow la yow la yow la xam nga je yow la de Esa mi daan dekkal way dey ci bootu barham la leen gis kon tey bàyyi docteur Galla docteur Baye Galla حبيبي خير الشقاء ما تسمع حبيبي قريب هل سقايا الأسمع يقابلني يوم المكفى المشفع متأخر أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع li ma soxla mooy mooy lii Mouhamadou Xayru Alamin wasa bi kon bi ñu doon wax kon ma dégg way day fii la soxla woon wóor bi moom mi nga damay Xayru Alamin wasa kooku mooy dégg way day comme moom mooy tubaab moo tax ba nga adam tuuma si قد أسسوا way ne nii بسر li sëñ bu المصطفى xafa لا يهد بناي dañu xatul bidaay أنا قدمت الذي قد أسسوه وإنني فيدو بسر المقفى لا يهد بنائي ay nga adamtu xam nga miir bu daal du adamtu écrasé boo demee ci tabaxkat yi léegi tabaxkat jamono bii ak tabaxkat dem yëngu tey gars yi bi ñu tabax ñu nga def ku xam tabax soo ko bëggee lal yëpp tabax bi mu tudd ba mu tudd écrasé جعله دكا ah da nga écrasé da nga écrasé suuf si yëpp def ko benn fondement lépp alors loolu la bàyyi defaat lépp bàyyi daal ñoo fekk te xoolal li ñëw ci hadis mooy lan ay insaan binaa ulay nit mooy ba tamoon la ba tamoon yàlla rëbb ko koy fu koy màbb bàyyi na xam tuma màbb na jot waaye nag déglu lu baax bàyyi da ngay xool ne bàyyi du mën ma gars yi moom màbb gi xam-xam na ko màbbee xëddam ko sax as fi indi ni wa indi ni na man sa bàyyi waaye nag bi sir mu xafaa man la ñu xëdd bidaay ci mu jël sa sama laa koy tabaxaatee te kenn du ko màbb moo tax képp ku am nisab imaam la ko amoo ko woon nga ne bu ko xamul nisab nga ne ñoom nga xamal nisab nga ne bay nisab di wàcc ci keneen may jàngal na leneen na nisab loolu dëgg nga nabu ko xamoo luy nisab bi sëriñ mu xafaan ay waxati binaay loolu bay jàng rek la kon ñu sant ba di wax ne bàyyi ñes moo bëgg yonent bi te moo xam yonent yàlla moo sax bàyyi moo bëgg yonent bi te moo xam ko yonent bi moo ko xam te moo ko bëggee moo ko bëgg de xam nga dafa nekk fure bàyyi dégg fii la ko xool am nag ak gars yi nekk ci biir bàyyi na ko yaa ummu xool yaa ummu kaw moom ngi ñëw yaa ummu kaw wafdun qad tawal arda fungal ilal dëgg xatta يهمك وفد قد ترى الأرض طائرا إلى المصطفى المختار بار حتائي doon ataay bi mooy lan léegi dafay bëgg xataay baax na baax na baax na baax na sax sa uli xilaafa
lem yonent yi lem ak yonent bi lem wul yàlla yi ak wul yu bi lem xolafaawul ak xalifa bi uti ndaw sax xattawal arda taaya ëllëg Mustafa motar kooku mooy motaru baraya al Mustafa al Muxtaar motaru baraya mooy Mustafa ku sell gi kintal ci boole baraya yi وطير هذا النار شمختير وطير عصا نور الناس وطير هذا النار ثم طير منه وثم طير وطير هذا النور الناس لما يلك وطير عدنا تاني عدنا شمختير يتراك شمختير تراك عدنا ليلو رس وطير عصا نور وطير هذا النار ثم طير منه وثم طير وطير هذا النور الناس ñetta def la ñetta def àdduna ak ay fa tànne ak ay fa tànne di tànn nag ki nga xam ne mooy sang bi lii la moo tax àdduna kon ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahim maa ngi woon ci yonent bi Isa alayhi salaam fa la daloon hunaalika foofee leen bàyyiwul fii leen foofee leen foofee du fii yéen fee bàyyi wax kon هناك طلع روح من الفانية سافني وقت فيه بارد حبك هنالك كلا غيره هنالك عمل فيض فوق الله شغل لك رسول العرب لا وشر الله فيض من إنسان وين ما تروح في كتابنا لا مويلي هنالك عمل فيض لا شك لن رسول العرب بالله والشر فيقدم إيسا إيسا بيجي كلافه تيم ولا دالي لا تقول بلايته مهدي ده يلا كبير بيدا ما ماتي ناس اللي بتفيرو فالخيرو رسول كبير تاولا بلا براي ما دام بيلم يكون من خلاص أسرع سأسر ولا رمس كل سوى كوكو وينيوي وين ما تروح فالخير ما يفعل لا أصدق أسلوب ده خمرو بني دوك تكلافه نفس خم تكلافه يعني لا ولا تزوم ما هذه بني قاد بني كده دم منتصر كده دم منتصر شيخ تيار ما ترى كاي ما دون ما هذه بني كمان لا يجاب كل ما هذه مو ما دون اسمه ما دون منتصر بنا منتصر هو ما ينتصر مهدي من غير ملك توب صراحة له بمهدي أم ساوات نو وافي الأرض نو وبينهما نو ما تصرا كم ما تمنتصر في جبهة قا وعام الستي ما شدر الشهر إمام المهدي وهو منتصر لما يلم وعام الستي ما ست النظاهر حتى لن جرم بين فوق جرم بين جبات الله juróom benn fukk juróom benn ba mooy baatu àlla liif benn lam tan xasaqeer 5 la muy 66 bu liy jàllee mu ñëw ci kon liif mooy wala xilaafa lam aaxuru xilaafa zaal lam benn àlla asu saar baate xilaafa su wax su jàllee nag xaj na ci moo tax ñu def ko ceekante ci kaw ñoo ko doon masaayoo ci biiram ceekante ci kaw ñaar lam laam ya jàngale ko ci la bokk da nga nag Allah jàngale ko mu ngi ci biir comme mooy wàcc na ci xadra ba xayma ñu ne ko masaahir yaa ngi waaye mën naa daal ci biir Cheikh Ibrahima na déggal al masahiru wal mata zahiru wér na dara ma ko di te nit koo gis tamit la amee nit koo gis ma la sala ci moom ruuxu masar yaram masar la xol masar ñaata masahiru masahir ba dal waaye bu la wax ne man la rek yaay nafs mata nas boobu damay wax ne ba ak sirru wa zaatu tasawa jël ci loolu mooy Cheikh Ibrahima mooy wax ci waay wa ahmadu sirru saat wa zaatu nag sirru xaar bii di dem moto bii di ahmad wa zaatu sirru xam moto bii amul wa zaatu sirru waa déedéet wa zaatu sirru xam moto bii di ahmad tasawa yemoo na ci xale idrak bi def idrak taabu
nga def ko idraak jël ku nooy mënu ko ku dëgër mënu ko idraak التحس عن ذلك الإدراك الإدراك البعث بالزلاء الإسراك نكتو إدراك نسمع ونفس نسمع الإدراك ما بريك ما تيجي حد النبي يبدأ تموت باي نس جوكي بين لب بين بارا بيا تيون تيال بين وهالي كنا تيجاي تيجاي لبوكو يوسف هذا من دل أستلقى أكبر لولو ولقد حمت به وحم بها وقم قم أمنش نوسا نسا يوسف هو يوسف نسا ليس كوانت تترى أصلا نسا يوسف بسوا أمو تو كاتشون دونك سو دبا متى أصلا أمو تو دو كم كانوا ليس روسا يا رب يا سامو دمان نيان نبو مجيء فوني أنا سلام عليكم رمسة وسكوب وساق سوف أسكوب كل يوم يقرب يالله يسجل بباخ دلالة باي مون كده بقول تبي الله فشل باي موي ديكلاراسيون شمعي دولة بينام يسمع شمعي ين قادري ين لايني ين مرني تياني كما الله فاشهدوا اني احب محمد نغي سير من باي مبروك فوق الكفران ألا فاشهدوا أني أحب محمدا وأبغض كفرانا كالنار تلهب ألا فاشهدوا أني أحب محمدا وأبغض كفرانا كالنار تلهب ألا فاشهدوا أني أحب محمدا وأبغض كفرانا كالنار ما بالكفر ألا فاشهدوا أني أحب محمدا وأبغض كفرانا كالنار أحب إلي من وليدي ووالدي ونفسي وهماني من باي جوي يمدل محمد من ولدي ووالدي من ولدي ووالدي ونفسي وأهلي وأحبابي ليه لنا خبري أحب إلي من وليدي ووالدي سيدنا من جوي يمدل سماي دوم جوك سماي واجو ونفسي وأهلي من هماني جوي سماي بفعل يكل ما أصبت لي في كل ذات الله حقا ما بقي الله تبارك وتعالى حقا أنا لي إيماني ونهدي لا يطول فيه يبدي dabal bul daw asam sabi te muy yuntu bi sabi ali bi mooy waji taw li tan ba sabi ali bi muy jëm yàlla sabi xam tajeli yow xam sabi ali ba ko wax dem ne ben lu bëgg ci woon asal la woon sa daane non mais bu demee gëna ma da taxaw ci kaw sax ñu ngi ni ma bu ci waji dëgg la ko ngi taw ne yàlla may ci ko may sabi ali bu ko man cheikh Allah ne sun talu baax dëgg la waay ñu yëpp yoon la ko ñu sa baax ñi nga mbégte lool xam lu war a lii dama kontaan dama jógee bii de Cheikh Aliou bàyyi man boo gis ci jumaa ji ma kontaan ma jox la ko dama fóon ci jumaa ji jumaa Cheikh Bara léegi laa fi jógee kon léegi war maa topp xanaa jaam yàlla yu baax gis na ne kontaan dafa mel ne mu jigéen man la war a jaaree waaye sama gars yi maa ngi doon di sant yàlla bu baax loolu bu ko sant ki mu def léegi dama gis naa gars yi toppal ma def gars yi topp bàyyi leen topp. dégg nga lii di jooy waaw dana jooy xam nga muy jooy su nekkee Ija ma nekk Imdara
mais loo may kii jooy ak kii ngay jooyloo ko doxee wàcc wàcc tamit mu war a roqee wàcc léegi roqee li nga wàccee roqee foog ñaar tax mu wàcc ñu ngi sant yàlla baax seen balaay ma kon daanaka kon mu la gis naa fa mbokk yu bari ñu ngi sant yàlla ci doomu Cheikh Islam Mouhamadou Hakim Niass